asalaamaaleykum mbokki internet yi yéen ñi baaxoo di seetaan suñu site bi di TGL Sénégal tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy corniche Daara Jolof tableau Sëñ Fallu route de Baqa ñu fekkante fekk suñu ndaanaan bu mag bii nga xamante ni moom bàyyiwul benn liggéey bu ci nekk rek liggéey boo xalaat rek jàppal ni mooñ ci biir ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ni mooy liggéeyam ginnaaw sëñ bi ma la nuyoo maa ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi lay seetaan. asalaamaaleykum maa ngi tudd Modou Diop am na ñu ma gën a xam si Dame Diop borom seen société Àjjana Firdawsi. waaw ginnaaw Modou bi ma la bàyyee nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi pare Modou ma bëggoon la wax nga wax mbokki téléspectateurs yi ñi lay seetaan yow yaay kan mooy Modou. waaw Modou Diop moo ngi nekk benn jeune boo xamante ne Touba la juddoo fi la yaroo fi la màggee fi la defee lépp fi la jàngee quoi voilà mais nag def na ay raisons yu bëree bëri. xam nga. voilà jaar na fu bëri daal xam naa bu émission bi gënee dem dinañ gën a mën a expliquer kan mooy dëgg-dëgg Modou Diop wala Dame Diop. waaw parce que lépp ci biir émission bi moom fii lay amee rek ñoo leen ko waxandoo kon Modou mu bëggoon a xam yow tey ban métier nga yor ndax dégg naa ne yow façon métier bu ne yaa ngi si. waaw man nag waaw seen société Àjjana Firdawsi maanaam àjjana moom boo ko waxee rek. maanaam da ngay tënk lépp rek ndax àjjana lépp nga fa. voilà ñun dañuy yëngatu si lépp dañuy jaay ay frigo dañuy jaay ay climatiseur dañuy jaay ay téléphone portable dañuy jaay lépp la ñuy jaay oto moto lépp maanaam lépp loo xalaat dañ koy jaay dañuy joxe ciment fer ñi am chantier dañuy liggéey ak ñoom dañuy joxe ciment plâtre dañuy joxe bantu dénk yi menuisier yi liggéeyee maanaam daal lépp loo xamante ne si nit a ngi siy yëngatu boo ñëwee boo waxtaan ak ñu mën nañ see liggéey ak yow li gën a gàtt quoi boo soxlaa bagage bi mën nañ la koo jox par tranche. waaw lépp loo soxla mën nañ la koo jox daal. waaw Modou nee na moom bàyyiwul benn métier parce que nee na lépp lay liggéey nee na bàyyiwul photo yi nga xamante ni sax moom tamit da koy jaay bàyyiwul téléphone bàyyiwul ciment bàyyiwul dara mais Modou ñu bëgg a xam yow bi nga jëlee décision da ngay liggéey bi yëpp xalaat bu fan nga ko jëlee ak kan moo la jox idée boobu. waaw liggéey bi nag maanaam lu ñëw la naturellement maanaam nekkul loo xamante ne si. dama koo xoole si nit wala yu demee noonu mais loo xam ne dafa ñëw naturellement parce que. def naa yeneen liggéey maanaam xëyuma xëy rek jékki-jékki def loolu. daanaa def bu école masana tëj may dem Dakar di jaay tàndarma di jaay tiis yi en même temps nekk naa sama place sama benn rakku yaay daan fa jaay tiis yi aussi xam nga jógewaat naa foofu tamit ñëw fii yor fi alimentation voilà lépp léegi nag expérience yëpp nag boo ko boolee moo lay jural seen société Àjjana Firdawsi parce que pratique yu bëri lañ am voilà nekku ne dañoo xëy rek ñëw taxawal seen société Àjjana Firdawsi parce que avant loolu njëkk nañoo taxaw suñu première société muy SFDA. bii moo nekk suñu deuxième société. voilà mais yow ban liggéey yëpp léegi yow ban liggéey nga ci njëkk a commencé. waaw man nag bi may commencé liggéey man élève laa woon dama doon jàng. ma doon faral def bu école tëjee. ma dem Dakar di jaay tàndarma comme ni ko samay doom baay daan defee. dafa nekk di jaay tàndarma fa laa nekk di jaay tàndarma ba sentir ne kat tàndarma ji may jaay nii kat moo ngi dox mais man par rapport ak objectif yi ma am sama live maanaam tàndarma gëw ma ne woon mënoon faa yóbbu malgré am ñoom tàndarma yóbbu na leen foofu ci laa commencé di jaay tisi di dem ci luuma yi di wër Dakar di dem ci église ci Grand Yoff di toog di jaay tisi comme ni ko gars yi di faral di defee ci loolu laa nekk ci ba ci jaay tisi yooyu ci la ma yàlla njëkk a ubbilee yenn bunt yi malgré comme nag ni ko jeunes yu bëri di faral di amee ci biir liggéey bi ngay liggéey ci nga amee ay tolof-tolof am naa ci ay tolof-tolof ba ñibbi si waat Touba fekk boobu maa ngi jàng voilà waaw jafe-jafe yooyu nag bi ma si jógee daanaka si biir jafe-jafe yi ngay am si ngay amee expérience boo xamante ne si moo lay servir ba tax ëllëg nga mën a nekk yow ki nga nekk tey ki ngay nekk suba gën ko expérience yooyu nag laa boole lépp moo tax bi ma boole expérience bi ma am si SFDA ak liggéey bi ma si def yëpp si la base ba mën a taxaw seen société Àjjana Firdawsi. waaw ku la xool xam ni sa liggéey moo la war a tey ba nga mel nii nga mel ba tax tey nga doon ko doon ba tax ñëpp ràññeeli si dëkk bi parce que ku ni Modou wala ku tudd sa tur rek ñëpp xel yëpp daal dem ci nga xamante ne yow li ngay liggéey parce que bàyyi woo dara mais yow na nga def ak jafe-jafe yi ngay jàkkoontoo ak sa liggéey. waaw jafe-jafe yi moom maanaam man dama ko jàppee comme lii am toujours rek maanaam doomu aadama bu nekkee si kaw suuf maanaam da ngay liggéey day neex di naqari comme ni ko lépp di defee voilà parce que yaakaar naa ñun liñ dund si lu métti si ginnaaw duñ dundaat lu métti noonu. parce que def nañ Dakar daan nañ toog di xëy duñ ndékki des fois ngay dem di taqale añ bi ñëw nga sëgg ko des fois reer bi ñëw nga xool nooy koy maslaawee xam nga di xool nooy def ba génn si quoi. parce que daan nañ nekk fii di jàng nekk élève samedi ak dimanche ñu dem si dàgg yi si gerte gi di jaayante. parce que nekkul loo xamante ne si li ngay gagné sa life nekkul loom da nga ko war a am si nooflaay nekkul déedéet da nga war a ñafe ba am ko. moo tax dañuy am ay jafe-jafe comme ni ñu koy amee ndax dañuy dem fu ne la ñuy dem di fuuti ji bagage
des fois tamit nit commandé bagage pare ñëw jéggi saako des fois nga livré bagage bu pare nit ki ñëw di la wax ay seeka c'est-à-dire des fois tamit nga jox nit bagage pare mu bëgg fa nekk di tourner autour du pot bëgg a daw ak sa xaalis yu demee noonu yooyu yëpp da ngay jël mais nag boo jël risque sa life rek doo am dara liggéey boo mën loo mënta gis ci àdduna am na ay jafe-jafe am na ay risque mais nag ñun avec ça moom lu mënti doon rek lu nekk suñu kam dañ koy faxas quoi. waaw ndax la liggéey moom mënoo di liggéey pante gi doo dëkk ci ay jafe-jafe mais bi nga dalee commencé di liggéey ba léegi yow ban jour nga war a xam ne liggéey bii naqari na trop ba mu tiis la ba xam yow tiis na la trop. waaw man nag sama jafe-jafe bi ma am bi may débuté laa ko gën a am jafe-jafe yi gën a metti mooy jour bi ma nekkee Dakar am fa altercation. jotee fa ak nit ba damaa mujj daw ñëw Touba nga xamante ni si booba maa ngi doon téye amoon naa bagage di liggéey am xaalis. mais bi ma amee jafe-jafe yooyu si laa dawee ñëw Touba. commencé di wër luuma yi si laa commencé nag dund yenn difficultés yi gën a metti parce que des fois nga dem si luuma yi yaakaar ne da boo xëyee da ngay soqeeku nga xëy dem suba ngoon doo soqeeku nga fekk def nga transport xam nga jënd añ jënd ndékki tey doo soqeeku quoi léegi liggéey bi na ma doon demee du ko demee da ngay liggéey da ngay jaay di lekk léegi nag au fur et à mesure ngay def da ngay dem ba dootoo mën a demati da ngay dem ba boo demee doo mën a jaay dem ba pour nga jënd bagage day nekk problème difficulté yooyu nag yow moo lay def ki nga war a doon mais nag bi ma jógee ci difficulté yooyu xam naa ràññee naa même bi may débuté ci alimentation c'est nekkul lu facile parce que bi may ñëw ci alimentation bi may commencé wu ma 100 000 li may commencé mutul sax 75 000 francs au bout de quelques années dem naa ba li ma yoroon ci bagage ëppoon na ay millions donc kon da ngay commencé benn def ñaar def ñett waaw parce que alimentation tamit dama see rampé ba am ci li ma ci am voilà parce que dañu doon daanoo ko jug rek des fois nga jug toll ci benn moment mu xaw a metti nga taqale ba juge ci dalaat ci kàmb gi parce que adduna loolu la adduna dafa ànd ak ay jafe-jafe maanaam nekkul luy neex di continuer ni ngay duggee ci benn business mu dox tey ëllëg noonu ngay duggee business sa xaalis dugg ci biir mais nag loolu moo lay def yow ki nga war a doon ëllëg. waaw bi nga jógee ba nga koy wax léegi sa biir wax ba nga jógee Dakar nga ne ba nga demee Dakar nga ne am nga fi difficulté boo xamante ne dangaa daw ñibbisi Touba mais bi nga dawee ñibbisi waat Touba fekkente fekk sa yaay booba sa yaay nan la réagir ak sa papa. non loolu nag expliqué wu ma ko doomu aadama. maanaam ñi ma nekkaloon Dakar rek ñoo ko xamoon. maanaam bi ma ndax man yàlla daf ma suturaal. maanaam aw ma problème mu jigéen aw ma problème mu xaalis. mosumay génn Touba di liggéey ñu ne ma boo demee maytul jigéen ñi wala maytul xaalisu jàmbur man problème yooyu aw ma ko woon benn problème laa amoon mooy xawoon a gaaw a mer daan des fois ku la tooñ doo tooñ sax mais ku la tooñ doo ko baal. léegi nag ba ma xeexee damaa xeex ak moom dóor ko gaañ ko. léegi ñi mu nekkaloon foofu ne ko da ngay wuti certificat médical pour porter ko plainte léegi nag man si laa ne dund na léegi comme que bu wutee certificat médical mën na la indi ay jafe-jafe mais naa jëm a dem Touba ba coow li fay. léegi nag bi ma jógee Touba boobu maa ngi bagage boobu parce que li ma yoroon si bagage motoon na 1 million et quelque mais boo xoolee bi may jógee foofu boobu Dakar dañoo nekkoon si grève ma fay transport bu cher pour ñëw Touba. bi ma ñëwee Touba di wër marché yi bi ma ñëwee ñun dèjà prix yu baax yi doon jaayee Dakar mënuñu ko woon a jaayee fii si luuma yi da ngay ñëw da ngay dem jaayee Dakar prix yu baax nga ñëw gars yi di wanteer maanaam boo dee xool yow bu dee da ngaa ñëwoon indi valeur 1 million wala nga indi 1 million 500 daanaka yow bi nga ñëwee boo évaluer li nga prix yi nga war a jaayee loolu au lieu de 1 million 500 day tourner autour de 600 000 wala 700 000 ndax prix yi nga doon jaayee fee boo doon jaayee mètre 700 boo ñëwee fii mètre 300 ngay jaayee kon foofu xam nga kon 50% si bagage bi nga yoroon sax da nga ko perte avant ngay commencé jaay deuxièmement ngay dem di jaay di xëy di jaay doo soqeeku affaire yi tar mais dara yoonu góor mu yombul quoi voilà. waaw yoonu góor yombul parce que à Sénégal day faral di wax naan lu métti lu ne góor lay dal. mais ban jour nga gën a kontaan sa àdduna ci sa liggéey. waaw xam naa nag am naa ay contentement yu bëri nag sama biir liggéey parce que sama liggéey lu ma am ci laa ko amee parce que ku commencé à partir de zéro xam nga boo demee ba nekk ci benn niveau bi loolu heure boo xëyee plaisir lay doon ci yow. voilà mais mën naa ne jour bi ma nga xamante ne si ne moom ci laa gën a kontaan mën naa ne àgguma si parce que sama objectif dëgg mooy dem ba Modou Diop bi nekk Modou Diop international voilà fi ñu tuddee nit yi gën a mag si àdduna yi ñu ko tuddee maanaam man foofu laay mën a toogee ma mën a bàkku ne man kontaan naa voilà mais ins bi maa ngi liggéey mais sama objectif dëgg atteindre gu ma ko parce que ins bi malgré sous-région yi maa ngi siy livré ay bagages maa ngi liggéey ak ñoom nekkuñu Sénégal mais nag sama objectif dëgg mooy fi ñu tudd ñu mag ñi si àdduna ba waxuma ñii de mais ñi fu ñu tudd ñi ëpp xaalis si àdduna bi man foofu laa bëgg ñu tudd ma fépp fu ñu tudd tamit jàmbaar yi ñu tudd ma loolu la mooy sama objectif moo tax ins bi maanaam mënaguma wax ne maanaam contentement bi laa amagul sama liggéey parce que sama objectif mën naa ne àgguma sax à 10% 5% sax àgguma fa te maa ngi war a dem 100% kon donc damay doog commencer rek.
kon mën nañ da ngay dogee commencé ci sa liggéey daal kon yow daal fa nga bëgg a àgg niveau boobu àggagoo fa. déedéet man maa ngi bëgg a dem sa kaw a kaw a kaw a kaw a kaw. mais parce que dañoo am ay projets yoo xamante ne si nii. énergie solaire bi dañ si am ay projets yu mag a mag a mag xam nga si wàllum transformation naturelle bi dañ si am ay projets yu mag a mag a mag yoo xamante ne si nii nekkul ay projets yoo xamante ne si projet Sénégal kese la. projet yu adduna bi yëpp la ñun ñoo si war a ànd ak ñëpp ñu liggéey si Sénégal tey jii ñun fa mu war a dem ëllëg ñun ñoo ko fa yóbbu nekkul ne Samba ko fa yóbbu wala dem moo ko fa yóbbu et bi ci côté financement wu projet yi nekk ak jeunes yi ñuy jàppale war nañoo mën a jàppale ay waxuma la jeunes yu nekk biir Sénégal mais jeunes yi nekk biir Afrique wala partout dans le monde war nañ leen mën a jàppale waaw dañoo war a créer emploi yu bëree bëri malgré ñoo ngi si loolu. waaw ñoo ko déggandoo kon Modou Diop moom depuis boobu ba léegi mi ngi wax fi nga xamante ni moom la jaar tey ba ak si fi mais nag moom nee na pour l'instant agagul 100% fa nee na instant moom ci 5% kese la toll. kon yow tey ndax yan difficulté ngay jàkkoonte ñi nga xamante ni tey ñoo lay commandé say bagages te duñ ko jënd. non lu ne maanaam loolu moom maanaam mooy réalité man des fois. day nekk naqar mais day nekk bànneex parce que moo lay jox expérience bi nga bëgg a am sa live. maanaam pratique ci terrain bi nekk ci biir terrain bi dalay jox visage su Sénégalais yi dëgg nga xam ñan ñooy vrai nit yi nga war a liggéeyal ak nit ñi nga war a liggéeyal voilà parce que nit dina la nit def na ma ko ay n fois nit commandé la bagage nga jël bagage bi teg ko transporté mu dem ba àgg maa la ay seeko c'est-à-dire wala des fois nit ki buy ñëw di la laaj bagage bi fekk na moom moo ngay làmb leneen bis bu dee yow dugal nga bagage bi teg ko ci oto yi te dugalul avance dëggul njëg deful dara heure bu bagage bi demee ba egsi moom bu dee bagage ba am na lu gën a moyen cher boo ko wootee du la jël ou bien day jékki-jékki ne la bàyyi ko léegi yow da ngay obligé fay transport aller fay transport retour mais au fur et à mesure ngay dem da ngay gën a am expérience bi cas yu mel noonu noppee nañ ko am léegi loolu dootuñu dalati. kon yéen daal mën nañu léegi yooyu cas yooyu amatoo leen ko. déedéet maanaam comme moom erreur bu la dal. maanaam boo lekkee si ndab ba fat. wuroo see mën a fataat. déedéet donc kon erreur yi lay dal si ngay jàngee. waaw moo tax yenn erreur yi dana des fois du nekk erreur def victoire la doon si yow. voilà. waaw kon yow da nga bëgg a wax ne kon nit ñi li ñu lay def instant yi nekkut heureuse jo parce que des fois mu nga ci am mbégte des fois mu nga ci am naqar tamit. waaw maanaam tey jii yow maanaam boo nekkee di débuté. nit di la commandé ay valeur 500 ba 600 mille di la ko commandé ngay ñëw mu di ko rejeté loolu tawfeex la war a doon si yow parce que yow sa objectif mooy ngay dem bay dugal ay valeur 300 millions wala 400 millions nga di ko dugalal nit. léegi nag boo amee expérience ci 200 mille ak 300 mille. boo demee ba àgg au sommet di nga mën a xam li ngay gérer loolu. mais boo daanul fii boo demee ba àgg au sommet da ngay daanu te daanu ba ci bi ngay jàng ci bi ngay raam. moo gën nga dem ba taxaw daanu quoi booba lay gën a metti. waaw kon mbokk yi ñoo ko gisandoo depuis boobu ba léegi ñu ngi waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Modou Diop te Modou Diop na mu ko dégg xam am njóobeen la ni man maa ngi mooy xam naa sama doomu baay la. mais Modou Diop yow ak ñi nga xamante yéen a bokk liggéey ñi nga bokkal liggéey bi yow ak ñoom nan ngeen di def yéen ak moom. waaw ñun xam nga ñun bi ñu ñëwee dañoo indi lu bees loo xamante ne si bëri lu ñu koy gis sénégalais. dañ ne sénégalais mën na bokk néeg mën na bokk kër xam nga mën na bokk toog di waxtaan mën na partager lépp xam nga mais mënut a bokk liggéey ñun nag bi ñu ñëwee dañ ne ñun mën nañoo liggéey ak ñëpp bépp jeune boo xam ne am nga activité bu taxaw ngay nekk si di liggéey nekk am activité boo ñëwee boo waxtaanee ak ñu mën nañoo liggéey ak yow mooy xam si bépp projet bu mu mënti doon ndax dañuy financer ay projet bi boo gisee seen société Agent Firdawsi mu nekk Sénégal gi yëpp si projet yi ñuy financé la dañuy fekk un plâtrier ñu liggéey ak yow fekk un menuisier ñu liggéey ak yow fekk un jeune boobu da ngay doo commencé ñu liggéey ak yow bu dee da ngaa nekk si benn ñu fexe la ba nga am ñaar boo amee ñaar ñu fexe ba nga am ñett fexe ba participer si développement wu réew mi voilà. waaw kon yéen a ko déggandoo Modou Diop di boobu léegi mi ngi wax fi nga xamante ni moom la jaar mais yow Modou Diop kon yow dèjà mën nañu da ngay tukki da ngay dem da ngay ñëw. waaw maa ngi dem nag si sous-région yi di fa dem di wuti ji ay bagages. voilà am na ñeneen ñu may liggéey ñoo xamante ne si nag ñoom dañuy nekk à l'extérieur dañu may dugalal ay bagages aussi. ma di ko jaay quoi. voilà mais maa ngi def sous-région bi maa ngi def lu wër Sénégal yëpp maa ngi koy def quoi. waaw kon Modou xam naa ñi ngi may wax naa ma presque 5 minutes sax moo ma dese. mais déjà yow nan ngay waxal ñi nga xamante ni ñooy jeunes yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci mbedd bi di taxawaalu amuñu liggéey amuñu benn métier. waaw jeunes yi conseil bi ma leen di jox mooy nit ki bul xool ci li ngay gagné man li may faral di wax gars yi mooy bul xool li ngay gagné maanaam kii gagné fukki dërëm ak kii gagné 100 francs mën nañoo dem au bout de quelques années kii gagné fukki dërëm ëppale ko. parce que man toujours dama naan li ngay gagné amul solo kii gagné 5000 francs ak kii gagné 10 000 francs par journée kii gagné 5000 francs mën na ko ëpp domaine parce que session xaalis li ngay gagné amul solo mais ni ngay gérer xaalis moo am solo li ngay gagné amul solo
nit gagné na nit moo ngi xëy di gagné 1000 francs par journée kay di gagné 5000 francs par journée te bu ñu demee au bout de 3 ans 4 ans ki doon gagné 1000 francs moo koy mën parce que yow li ngay gagné ni nga koy gérer moo am solo tey jii yow bu dee da ngaa gagné 5000 francs boo fexee ba 2500 ngay taal par journée nga épargne 2500 kooku au bout de quelques années da ngay gis résultat yi mais am na comme day gagné 10 000 francs par journée mais bu dawalee 2 ans 3 ans doo gis ne denc na dara parce que na muy gagné xaalis bi noonu la koy yàqee moo tax man toujours jeune bu mu mënti doon lépp loo mënti gagné par journée bul ko xeeb bu dee fukki dërëm ngay am fexeel ba fukki dërëm yooyu juróomi na jëm sa bopp mais yeneen juróomi na nga ko denc pour ëllëg. mais am na jeunes yoo xamante ni tey nanguñ ku leen jàppale. waaw Sénégal nag loolu lu fi xaw a difficile la réew mu xaw a compliqué la maanaam man damay koy faral di wax jàmbaar dëgg mu ciy génn boo nekkul jàmbaar dëgg doo ci génn faaw nga nekk jàmbaar nekk jaayantekat pour mën see génn parce que yombut parce que jeunes yi du jeunes yi sax ñëpp la transition dafay bëri ñàkk wax dëgg dafay bëri réew la moo xamante ne si da ngay ñëw amoo benn intention bu dul liggéey ak nit ki ñëw pour jëm laa nax wala pour jëm laa fen pour am si yow dara quoi léegi yow boo fi nekkee di liggéey faaw nga dem avec voilà malgré transition bëri na fi lu ne bëri na fi mais nag jàmbaar rek moo la fiy génne. mais yow tey ku bëggoon sa commande yi ngay jaay lu ci mel ni ay matelas lu ci mel ni ay téléphone yow tey ban numéro nga leen mën a jox pour ñu mën la cee woo. waaw moom boo wootee si 77. 320 67 75. wala nga woote si 671 83 15. boo ñëwee Facebook tamit da nga fa fekk Modou Diop Aljana Firdawsi. am nañ ci compte Twitter. am nañ Instagram. am nañ TikTok foo mënti dugg rek boo jigee bagage boo mënti bëgg. fépp foo mënti nekk Sénégal boo bëggee bagage. mën nañ la ko livré. fépp foo mënti nekk boo may projet mën nañ faa ñëw financer projet bi. képp comme activité bu taxaw boo ñu ko waxee mën nañ si ànd ak yow liggéey. ñun dañuy liggéey ak ñëpp ku bëgg oto moto frigo lépp lu waaye mënti bëgg boo ko bëggee boo ñëwee mën nañ liggéey yow parce que ñun dañ fay nekk pour sénégalais yëpp nekkuñu fi pour Samba nekkuñu pour Demba malgré nag siège bi Touba la nekk mais dañuy am ay représentants fépp bu laajee tamit ñu déplacé wu dañuy déplacé wu si région yëpp même si sous région bi voilà. kon daam tey bëggoon na ñoo xam yow lan mooy sa dernier mot pour li ngay wax jeunesse bi. waaw jeunesse bi li ma leen wax mooy nit lu mu mënti doon ak si lépp loo mënti nekk na nga ko gëm. lépp loo mën nekk na nga ko gëm tey boo nekkee si dara ba gisatoo sa bopp nga dem xoole leneen nit bu dee ndaw nga bu ragal changement changement dafa metti mais bul ko ragal bul ragal la wéet dafa metti mais bul ko ragal bul ragal la jël risque dafa metti mais del jël ay risque sa life adduna fii amul leen lu fi yomb fii ñun ñëpp booy ñëw même sens ngay ñëwee bu kii ñëw tànk ngay indi loxo nopp comme li ngay indi nit ki même sens la nit ñi ñëwee mais des fois nit ñi si risque la ñuy rawantee boo du jël risque sa life gëw ma ne di nga mën a réussir dara sa life voilà te faaw nga sacrifier sa bopp tey pour nga mën a am ëllëg faaw nga nangoo takk sa bakkan affaire luxe gëm nañ ko trop mais luxe du moo ñu yóbbu fañ bëgg a dem boo bëggee dem am say objectif faaw nga takk sa bakkan faaw nga yu bëri nga teg ko suuf au fur et à mesure ngay dem nag di nga xam ne yow sa risque yi ngay jël sa life ak coono yi ngay daj dana porter ses fruits moo tax bu mu metti bu mu tax nga daw bu mu naqari ba mu tax nga daw bu la kenn xofloo ba ngay tiit dana metti dara neexul nag bul gis nit ki muy dem ak a ñëw di yor ay otoom wala mu yor ay motoom wala mu nekk ci condition yu baax nga jàpp ne loolu rek lay dund képp koo mënti gis ci liggéey ba muy liggéey ma ngi ci am ay jafe-jafe mooy muy toog di la ko wax ak mu ñàkk a toog di la ko wax mais adduna ak i jafe-jafe ñoo ànd yàlla bindul adduna muy neex rek bindul muy naqar rek bu neexee jàppal bu naqaree jàppal man jour bi mu gën a metti ba mu gën a tar mënoo koo xam sama kanam man bu taree sax si laay gën a mën a jàpp xam ne ëllëg dina neex bu neexee tey damay xam ne ëllëg day naqari donc kon loolu moo fi am neex ak naqar moo fi am donc loolu daal laay conseillé jeunes yi nañ jàpp góorgóorlu bañ a bàyyi bañ a ragal gëm seen bopp tamit ndax gëm-gëm moo la yóbbu foo mënti dem ci kaw suuf képp koo fi mënti gis lu mënti am gëm-gëm moo ko fa yóbbu kon donc nañu gën a gëmaat suñu bopp bañ a nekk di xool di comparer keneen man du ma comparer sama bopp benn nit sama bopp laay comparer fexe ba man ki ma nekk 2020 Modou Diop bu 2020 Modou Diop bu 2021 man ko Modou Diop bu 2021 Modou Diop bu 2022 man ko bépp jeune bu ma gis nag ñu mën a toog partage dinaa partager yow lu mu la mën a am ci conseil dinaa la ko jox bu dee ci côté financement lu ma mën dinaa ko def donc nañ gën a góorgóorlu rek jàpp rek xam ne dana baax réew mi nag jàmbaar dëgg fiy génn ndax junni nit jeunes yoo fi gis kenn ci réussir wala ñaar donc kon faaw nga nekk jàmbaar lool pour mën see génn jaajëf. waaw kon mbokk yi ñoo ko gisandoon kon yéen jeunesse bi yéen bàyyi leen xel li nga xamante ni moom la leen Modou wax gën leen a wéy di abonné suñu site bi mais Modou yow tey ku la bëggoon a fekk sa place fan la lay fekk. waaw man maa ngi siège bi moo ngi nekk table Sëñ Fallu route de Bakhia. boo ñëwee ba table Sëñ Fallu rek. boo continuer première kër deuxième troisième
nga ca côté droite boo ñëwee rek foofu la siège bi nekk. boo ñëwee lépp loo xamante ne bëgg nga ko boo ñëwee. mën na ci waxtaan ba d'accord si. waaw buñ ci waxtaanee buñ ci d'accord bu soobee yàlla lépp loo mënti bëgg fii moom àjjana la amul yàqalante maanaam lépp lu waay bëgg rek. boo ñëwee da nga koy fekk. maa fii mooy àjjana fii daw si ji fii mooy àjjana ci kaw suuf. loolu dañ àjjana ji leen wax ngeen di ko dégg. waaw boo leen ñëwee fii ngeen koy fekk. kon àjjana bi ci kaw daal moo ngi fii. moo ngi ci fii. loolu neex na dañuy dund àjjana ba keroog ñuy faatu doo ko àggale fële. doo ko àggale ko fële. loolu dina ma ne kon man xam naa bu subaa naa fa jaar ànd fa ak sama mbokk mi nga xamante ni mooy Talla moom yooyu moom xam naa daf koy neex. kon mbokk yi di leen wéy di abonné suñu site bi nga xamante ni mooy TGR Sénégal ñu jox rendez-vous ci yeneen émission incha waaw maa ngi dégg fii ki nga xamante ni mooy doomu ndeyu Modou di Baara yow la nga mën a wax su Modou. Modou de li ñu war a wax ci moom bari na moom waaw Modou moom wax dëgg yàlla ndax yàgg nañ dund nañ maa moom 15 ans depuis primaire lañ dala ànd ba fi mu toll nii. kon yéen ñaar primaire ngeen dala ànd ba kon koy xam nga kan mooy Modou bu baax. waaw xam naa kan mooy Modou waaw nekk na jeune boo xam ne ku bëgg réewam la patriote la bi plus tamit nekk na koo xam ni xam nga ku nangoo liggéey la kon nangoo jàppale jeunes yi la tamit waaw ndax dëgg yàlla bu jeunes yu bari doon def ni moom Sénégal yaakaar naa ni fekk dans 20 ans wala dans 30 ans dinañ bokk ci pays développé yi. parce que moom ku nangoo liggéey la ku nangoo jël alalam la partage ko jeunes yi ci dëkk bi man mii rek daanaka man mooy sama conseil numéro 1 moom laa ëpp lu may waxtaanal sama liggéey waaw moom it tamit dañuy waxtaan lu bari ci ay kii maa moom miinante nañ bu baax a baax wax dëgg yàlla ñun daal ñu ngi koy ñaanal waaw di bëgg tamit di ñaan tamit waaw état ku mel ni état genre jeunes yu mel nii xam nga dañ leen war di teg loxo di leen jàppale parce que ñoom dañuy liggéey pour seen réew dañuy liggéey pour Afrique dañuy liggéey pour monde entier kon ku mel noonu bu amee nga am ko mu nekk ku jafe ci jeunes yi da nga ko war a jàppale waaw loolu daal état daal foofu lañ koy xaar mu jàppale jeunes yi nga xam ne taxaw nañ pour liggéey waaw ndax moom wax dëgg yàlla jàmbaar la te nekk na koo xam ni xol bu rafet la yor moom daal ñu ngi ko ñaan yàlla fay ko xool xam nga di ko ñaanal ndax xam nañ ci kanam tuuti moom yaakaar naa ni moom bu ko yàlla mayee mu gudd fan nag dina weesu fii waaw ñu ngi koy ñaanal loolu waaw di ko ñaanal tamit jeunes yëpp di ko ñaanal population Sénégal tamit xam nga ñoom it xam nga ñu génn li ne seen i mémoire tamit ñu génn ko liggéey parce que loolu rek moo mën a développer réew mi. waaw kon mbokk yi tey ñu ngi fii nga xamante ni Modou bi mu dee xale ba tey fii la ñu ko commencé liggéey ñu war a waxtaan ak sëñ bi sëñ maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. sëñ bi yow ak Modou depuis kañ. maa ngi Modou mën naa ne yàgg na yàggul. balaa loolu may nuyu ñëpp di leen dalal jàmm seen émission fii nii waaw léegi comme li nga ma laaj ma dellu si laaj bi nga ma laaj maa ngi Modou ba nga xamante yàgg na yàggul mais wax dëgg yàlla jàmbaar la te liggéeykat la tamit waaw ku ko xam tamit na xam na ne Modou ko am fulla la si boppam bon doxul ci daraay caaxaan waaw ba tey tamit yàlla def lii mu def fii mu nekk fii ma taxaw ak yéen ñii fii moom moo fi nekkoon te moo ko yëkkati instant bi tamit jox ma ko kon bon mu ngi ci leneen li nga xamante ne yaakaar naa ne xëy na moom moo sut lii waaw boobu bi mu ci nekkee nag ba léegi wax dëgg yàlla kenn xamalu ko dara kenn gisu ko ci dara ñàkk fay la kon bon ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ci encouragé te di ko wax ne tamit fi nga teg sa tànk noonu la waaw man mën naa ne magante nañ waaye magante wuñ tamit lu bari waaye wax dëgg yàlla cër bi tamit lépp daloo si na ko ci man waaw en tout cas daal lépp lu ma la ci wax nii bàyyi naa leneen waaw te koy gën a encouragé bu baax te koy wax ne liggéey bi nii la waaw di leen sant bu baax di leen gërëm en tout cas daal waaw la vie c'est comme ça. kon jërëjëf.